Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yawm harafata balsasin yassara li muyassirul hasiri maqtaruhu liya bila masiri yassara li muyassirul hasiri maqtaruhu liya bila masiri wala laynu li siwaaya mudbira bima ala sahri yadumu dabara maha tawajuhal makarihi liya baaxina ba bisikrihi wa huwa liya maha tawajuhal makarihi liya baaxina ba bisikrihi wa huwa liya anu raditu wa huwa anni radi bila makarihi wala amradi radda li khayri jihati saytana man tayabal mamarawal awtana farra li khayri jihatil laynu yasuqu li khayrinal moynu hadiyati minal ilahi wan nabi kulliyati safat wa safatunubi hadiyati minal ilahi wan nabi kulliyati safat wa safatunubi tawfiquha din khadahul ilamu qadab daya lima lahum bihamu badal liyal yawma birabbi khuyabu asani liman khalaw wa khuyabu la yatawajahu linahwi muthibu animat makarihi wattabu saadati bi khayri mahwin kutibat wa kawniyal abdal khadim khat sabat saadati bi khayri mahwin kutibat wa kawniyal abdal khadim khat sabat saadati bi khayri mahwin kutibat wa kawniyal abdal khadim khat sabat syakara li muyassirul asiri maqtaruhu liya bila masiri syakara li muyassirul asiri maqtaruhu liya bila masiri yaa fi seexal kàngam yi ñépp a ngi lay roy yow mi tuubloo Abdul Xafuur mbaaxaani yaa nu wamat murid yi nu handal yaa di mbar yaa nu tàggaleek seytaane yaa nu tàllal sa tenku sooti nu say may yaa di géeju ngëneel gi dun rootaani
yaa duyal sayxu ibra faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu fi diwaani yaa defal sayxu xanta barke bu dul dañ jox ko Daaru Salaami ak Gaawaani yaa defal sayxu Ahmadu bnu Saydin gëm gu ànd ak dëggal ba xam ridwaani yaa defal sayxu Ibra Lamp bu dul fay yaa ko won yoon wa jëm ca deex gamu naa ni yaa defal sayxu Ibra Lamp bu dul fay yaa ko won yoon wa jëm ca deex gamu naa ni yaa saxal sayxu Abdu Daaru Alimin jox ko mbootam kuy jàng fil Quraani yaa saxal sayxu Abdu Daaru Alimin jox ko mbootam kuy jàng fil Quraani yaa jafal lampi diine gaa ya fa Tuuba sanci Daaru Salaami ak Mannaani gile Daaru Salaami ak gile Tuuba ku fa faatooti daldi tàbbi jinaani yaa ma seexal ta may ma faatu ba may woy yaa ma te dox di bal di saaf sampaani yaa ma te gaadu jàkkataaka yenuy tar yaa ma te gaadu mbalkatay samaani Bamba yow yaa di ceebo waaju la bay ren bu la góobee këram nga dun xaaraani jërëjëf sayxu Bamba yaa mata handal ku la xam duutu ñàkk bay ñeetaani jërëjëf sayxu Bamba yaa mata handal ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal Yàlla lépp lum santaani Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal Yàlla lépp lum santaane yaa jëfal Mustafa la xaw su ya tanoon yaa di xayrul xadimi fi diwaani yow gërëm loo nga Yàlla tekke gërëm loo ngën gi yonnen wallahi yow yaay waane yow gërëm loo nga Yàlla tekke gërëm loo ngën gi yonnen wallahi yow yaay waane yow gërëm loo nga Yàlla tekke gërëm loo ngën gi yonnen wallahi yow yaay waane subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin.